بسم الله الرحمن الرحيم يا ملهما قد وفقا صل على من قلقا والقلق فاق قلقا كالقلق والتسلمي بركب الشيخ عبد الأحد mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yépp waaye di jiital ci nuyoo bi ak di ziyaar bu baax ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sun borom yokk aw fanam te wéral ay cëram ba li mu namm ci liggéeyu borom Tuuba bi yépp mu def ko ni mu ko bëggee noonu it lañ koy ñaanalee gànjaru yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Moodu Mbenda waaye di ko ñaanal mboolem njabootuk borom Tuuba gépp ak mboolem njabootuk Cheikh yi borom Tuuba yi waaye di ñaanal bu baax jëwrinub liggéey bii muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Saliou di ñaan sun borom dëpp ko kàttan may ko tawféex ba li mu bëgg ci liggéeyu borom Tuuba bi yépp mu def ko ni mu ko bëggee waaye mu ànd ko ak nun taalibe yi talum woote ci liggéey bi yàlla bu nu ci kenn mën waaye di ziyaar bu baax jëwrinu liggéey bi nga xam ne buñ ci tuddee jëwrin Serigne Saliou saw mën naa yóbbaale ñépp waaye di ziyaar particulièrement jëwrin Amar Silla mi nga xam ne moo jiite liggéey bi fii ci diiwaanu Ndakaaru ak mboolem ñi mu ko àndal di sant sëriñ bi bu baax ci tawféex gi nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleel ci liggéey bii nga xam ne moom lañu nekk boobu ba léegi te mooy liggéeyal borom Tuuba ci bisu xaside bii waaye di sant bu baax mboolem waa ëhlu culturel gépp ci liggéey bu yaatu bi nga xam ne moom lañu amal ba liggéey bi taaroo nii baaxoo nii jagee nii ak mboolem équipe bu organisation gépp waaye di sant bu baax waa culturel ci jëf ju réy ji ñu jëf tey muy fexe ba amal am mbindum xasida ci bisub tey bii nga xam ne mboolem kuréel yaa ngi jàng rajaskat yi di jàng duruskat yi di durus am ñoo xam ne moom dañ leen a ber ca wet gee ñoom ñu yor seeni xalima ak seeni daa di bind ci xaside yi te loolu tawféex gënu koo rëy te yaakaar naa mi ngi soog di am ci bisub xasida bu Ndakaaru kon loolu yi ak yokkute la te mooy yokkute gi ma yëg ci bisub ren bi di ko sante Sëñ Tuubaa waaye di ci siyaar bu baax suñ mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu ba nëga ni ca suba ba nëga ni ñu ànd ak mbooleem ahlu culturel ci mbind mi ànd kook équipe scientifique bi ku ci mel ne Serigne Mor Gueye di xalima graphie nga xam ne fi la yendu ngir ànd ak mbokki taalibe yi mbindum xaside bi waaye ànd ceeg Serigne Omar Diba moom it ba bi ñu bindee ba noppi li ma ci gën a neex ci yokkute gi ma yëg ci bis bi ñoom ñaar kenn ku ci nekk da cee bind ab astaghfirullah bihi jox ma ko addiyee Sëñ Tuubaa loola sant naa ci bu baax maa ngi sant bu baax mu mel ne li nu fi daje tey mooy màggal xaside yi waaye sant Serigne Saliou ci xaside yi waaye jëfal xaside yi waaye bëgge Serigne bi bu ma juumul lool rekk moo nu fi daje ci suba ba tey nag ñoo ngi ci xasida moom na ma ko doon waxee rekk laa koy wax Sëriñ Fallu moom Sëñ Tuubaa da daan wax ne
sëriñ Fallum sëriñ Tuubaa da daan wax ne képp ku amul darajey doon doomi sëñ Tuubaa amoo darajey jàng wenn arafu xasida loolu day wanewaat màgg gi xasida màgg xasida nag damay wax ne aw yoon la woo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko xàllal boppam muy yoonaw boppam li waral loolu mooy sëriñ Tuubaa bi mu defee xalwaam boobu wax rasuulillaahi dama bëgg a bokk ci sa gaay rasuulillaahi dane ko la ko doon maye fàddu na la doon maye bokk ci sama gaay yi fàddu na waaye ba waxante ga amee ba suñ borom dik ko sëriñ Tuubaa da caa xàll aw yoonu boppam yoon woowee mu xàll nag mooy xasida ndax daa bekk rasuulillaahi ne ko antal kariimu mu ne ko waaw yow a kan mu ne ko annal qadiimu luy mbir mi mu ne ko dëhëran udiimu fii ka sanaay yonent bi ne ko lii nga signé muy pacte bi am nañu ko signé waaye ba jëf jotee danoo wane ginnaaw jëfuñu ko mooy li Serigne Moussa Ka di wax ne yan ban yenoon xutbu yaak abdaliya te ëtt nun ko moo ko fab raw gaaya déng-déng di wéy te tëwatul balaa yi suuratul laxwaani la am ciy laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaabal man shakka fii saalika fal yu jarribi wa man yu jarrib ba abi taxarrubi looloo tax mu ne jaayante naag yàlla te mës la xàcc rijjaal yépp a seere ne mës ta sejji looloo waral Cheikh Bamba ñaan suñ borom ba ko yonent bi nee ko ana luy sa plan d'action ndax gaa yi kat waxoon nañ wax ji waaye ba jëf jotee danoo wane ginnaaw suñ Tuubaa ni ko bokkuma ak ñoom bokkuñoo man duma ko mujj duma ko njëkk yonent bi ne ko doo koy doxee mu ne ko salaatu sitta bi mati sitta taati batta maatisa yi juróom benn weer yi dama lay tagg juróom benn weer yi may julli ci yow jiir boobu may def loolu lépp damay ànd nag di la roy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ Tuubaa ci yitte jooju la nekkoon nga xam ne mosu koo génn jenn saa da daan wax sax ne xam ngeen lu tax ma bàyyee bind saafara ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam mu ne daldi ne bu ma jëlee sama xalima ba yëkkati nar a bind rasuulillaahi day ñëw defaru toog ngir jàpp ne ci moom laa koy jëmale ma far bàyyi la ma doon bind far jëmale ko ci moom nga xam ne bu ma saana yëkkati xalimaam rek noonu yi la yonent bi daan ñëwee sëñ Tuubaa wax na ne rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam day mbégee sama xasida ba day reetaan di kekku ba ku amuk dégg da ngay dégg reetaanu rasuulillaahi adda xakka rasuulillaahi bil jinaasi adda xakka rasuulillaahi bil jinaasi yonent bi day reetaan di xaqataay buy dégg sama xasida yi man sëñ Tuubaa ñu ne waaw sëriñ suñ borom danoo digaloon jëf ju baax ñu di ko def te sàgganteeg doomu aadama tax mënuñu ko ana loonu mën a dimbalee ban def ko sëñ Tuubaa ne nu xanaa sama xasida yi alxuraan danoo xas nun doomi aadama yi alquran yàlla dane laqad xalaqna al insana fii ahsani taqwimi man yàlla maa bind doomu aadama ca gën gaa teddug bind waaye nag dan maa gàccaal summa radadnahum asfala safilin lisaanu xaal daa laaj yàlla ne ko ndax ñëpp yàlla ne waaw ba mu des ñiy jàng xasiiday sëñ Tuubaa yi ndax alquran daa istisna dane illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahumu ajrun gayru mamnun sëñ Tuubaa ne amalu saalih la yàlla wax def naa ko ci sama xasida yi wajhal kitabatiya kal amali alsalihati li yaqut amali xasida yi génn nit ci xasu yàlla sëñ Tuubaa daa di wax ni ñaan naa sama borom ne ko su may bind xasida laata may bind aw wenn xaraf nee sëñ Moor Géey di def jël xalimaam sëpp ci daaji teg ci kayit wi te dawaleegut am na luy formé wu loolu la ñuy wax point mooy nuquta ab point laata ngay dawal xalima gi di bindub araf am na point bu sosu sëñ Tuubaa nee na point boobu dama koo ñaan yàlla te nangul na ma ko ñu ne ko lu la ko yàlla mayee mu ne yàlla may na ma sama bépp tomb bu ngeen gis ci sama xasida ngërëmal yàlla la taxawee ngërëmal rasulillahi ak ngërëmal mboolem ku mësal am ngërëmal yàlla wajal bihi kulla nuqutatin ridaaka wa rida rasulika alayhi salatu wasalaam wa rida jamiha alalamin wallahu ala ma naqulu wakil lii la sëñ Tuubaa wax ñu ne waaw sëñ Tuubaa xasida foo ko jëlee kon lu gànjaroo nii baax nii te neexee nii te safee nii ana foo nu ko jëlee mu ne lawxul mahfuus laa ko jëlee kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari biha nabihun yaqilu sëñ Tuubaa lu la ko may mu ne dama ku mel ne man daa mësta am ci kaw suuf sëñ Tuubaa dane radda li allahu allati qad faata min alxuyuuri wa misaali faata
nee na mbooleem gaa yu baax yi lañ doon wër la yàlla dajale def ko ci man te bu ngeen bëggee gis exemplaire bu mel ne man faat na mësatuta am yoo misaal yi faataale Sëñ Tuubaa wax. ñu ne waaw Sëñ Tuubaa mbooleem yiw yooyu fu mu nekk mu ne yàlla da koo denc ci sama biir xasida compte épargne la ko fa def. daa wax ni wàccaxal la wax suñ borom wàccaxal la wax ne kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayratin nag la day kat du xirat waxaat fenn daan ne wàccal kitaabatiya kal a'maali as-saalihaati li yaxud amaali wàccal kitaabatiya min zal yawm fawqa salaatin qubilat wa sawmi wàccal kitaabatiya kal a'maali as-saalihaati loolu la sëriñ bi wax. ñu ne waaw Sëñ Tuubaa xasida yii ñu war a màggal ba tax waa fondation Sopp Serigne Saliou zone Dakar tàmmu le 26 mai ne dañ ciy màggal xasida yi loolu ndax danoo jekki-jekki rek wax ko wala dañ koo dégg Sëñ Tuubaa ne dañ koo gisee ci yàlla ndax yàlla mooy màggal samay xasida min asasin libal sasin xabiltaa xasaidi kama lëhë bajjaltaa Sëñ Tuubaa nee na saa borom day màggal samay xasida kama lëhë bajjaltaa yàlla mooy màggal samay xasida kon gaa yi fortaatun yàlla lan lambi te yàlla nag neex naa roy ndax Cheikh Rafal ni mu nekkee woon ci biir kër Sëñ Tuubaa bi mu ñu jaaxalee ban laaj ko Sëñ Tuubaa dane ya Ibra Fall damaa def ni ma yàlla def ku bëgg a xam nu yàlla def Sëñ Tuubaa nag da ngay xool ni Ibra Fall def Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo ne Ibra Fall damaa def ni ma yàlla def. ñu ne waaw Sëñ Tuubaa xaside yi ndax jamono daa neexoon rek ngay bind mu ne déedéet moonte ci tartar laa ko doon bindee de ci tartar laa ko doon bindee. Sëñ Tuubaa daa wax ni bi may nekk ci géej gi dafa am ci noonu yàlla yi tubaab bu ci soxor bu bon dikk ne ma mbirum maara bii dama bëgg ngeen dénk ma ko dans 5 minutes ma rey ko ñu jàll ci leneen ndax tubaab bi benn yitte la amoon mooy Sëñ Tuubaa bàyyi yàlla mi muy jaamu ngir xam ne mooy ngànnaayam bu ko mëntaam mooy na rey Sëñ Tuubaa tubaab bi ne bu ngeen ma joxee ay dossier dans 5 minutes ma rey ko ñu jàll ci leneen Sëñ Tuubaa nee na xam ngeen tubaab boobu nu mu def ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam mu ne kaw diir la wut kaw diir ga dongu leer ga ñett ñu amul le fa koy jàppoo kaw diir mooy cin dongu leer mooy kubéer gi koy tëj Sëñ Tuubaa nee na rëyaayu cin gi kubéer gi rek ñetti ponkal yu am kàttan ñoo koy jàppoo Sëñ Tuubaa nee na cin loola lañ indi teg ko ci kawub taal def ci ndox ba muy bëgg a fees ñuy xambu taal bi cin li nekk ci kaw taal bi ba cin bi toll ci war a bax nee na ñu woo ma ñëw ñu ne ma duggal ci biir cin li Sëñ Tuubaa nee na Maxtaar Sylla mu ne ko Mbàkke mu ne ko tubaab bi lu ma waxoon lu dul ak mooy yàlla danaa ko def ndax maa ko jaayanteeg saa borom nee na ma dugg ci biir cin li ñu jël kubéer googa teg ca jël lu diis teg ca ngir jàpp ne danaa def lu may tax a génn nee na ñuy xambu taal bi taal bi di tàkk cin li di bax ma nekk ci biir cin li ñu tëj ma ci te aw ma menn pexe mu may def pour génn nee na saa borom fekk ma fa ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndaka mu ma ne ko alhamdulillah mu ne ma damaa bëgg nga tagg ma ci sama ñaari tur yi muy rahman ak rahimi te nag taggin wi bu ma ci gisee lenn luy niroo ko njàmbat danaa la dégraté dootoo bokkati Sëñ Tuubaa tàmbali rabbi bi ma yasrahu lasaani qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad la jaa nee na bi mu yegsee ba ci yaa maalikal mulki yaa man jallahan xawadin suñ borom dana Jibril neel Ahmadu lu mu ci teg ñu def ko ndax arme bi wàllu jégg nanta lu mu wax ñu def ko nee na Sëñ Tuubaa ne irham ya hadiyan radaa Sëñ Tuubaa nee na foofee damaa delloo yàlla ak ñaan saa borom ne ma Ahmadu waraa yépp nga wax te sawara mënta bañ a ñàkk a lakk te Iblis sax ci waraa yi la bokk nee na Sëñ Tuubaa ne ko ñaan naa la ko saa borom ne ko dama lay transformel ñaan gi mu ne ko noo ma koy defalee ndax bëgg naa suñ borom ne ko damay defati képp ku faatu ma xarub dënnam fekk ca bëgg Ahmadul Xadim ma tàbbal àjjana sans intermédiaire nee na Sëñ Tuubaa ni ko bind ma bind yàlla ni ko bindal mu ne wajhul lazi yuhibbuni yabyadu yawmal wujuhi suhadaa tabyadu yaquudu lil jinaani man abba wa man lam yuhibbu li naari kabba lii mu ci xasida yi sëriñ bi daana wax ne fu ngeen dégg ñu mbir ñu ne baax na ak lu mu baax baax te gisoo leen ma koy def déggoo leen ma koy wax loola bu baaxee tamit baaxalu leen
ndax doom ju ne meewum ndeyam a gën ci moom te yéen maay seen ndey te yéen maay seen ndey te ndey gi ñu Sëñ Tuubaa mën a ndeyoo foofu danaa am sew-sew bu ndaw bu ma ci leeral boo xam ne ab mbokk taalibe bi dama koo laaj barki démb ne ma li waral maam Cheikh Ibrahima Fall saa buy wax ne moom mooy sunu baay ma ne ko mbooleem jur yi ba ci nit ñi sax ni ko yàlla bindee jigéen moo ci ëpp puissance ba gaynde gu jigéen gi moo gën a garaaw ba ci jigéen ñii di dox ci yàlla te mu sell lool ak góor ñiy dox ci yàlla doxub jigéen moo gën a gaaw loolu mënees na cee jël misaal lu mel ne soxna Aysatu gaawaan moom Sëñ Tuubaa daana wax ne mbooleem njabootuk Sëñ Tuubaa gépp buñ leen tegoon ci balaas te Sëñ Fallu bokku ci du ma jaral jug sama musóor laay yabal te bu demee wat leen te jigéen la woon soxna May Kubra moom Sëñ Tuubaa bi mu wàcceeb liggéey Sëñ Fallu dane nañ ko denc ci wattu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bu ëllëgee maam Cheikh Ibrahima xam ne Sëñ Tuubaa amoon na doom ju mel ne moom ci pas-pas soxna May Kubra moom Sëñ Tuubaa loolu yi moo waral jigéen moo tax Sëñ Tuubaa buy misaal boppam ci ñun jigéen nday lay doon nday laa ju ñeme boot te mën naa leen a boot nday laa bu ñemeem nàmpal te samam soow du jeex maam Cheikh Ibrahima Fall di bàyyi kii di nday kii di bàyyi ñoo dikk jamono ngir indinu moo tax sëñ maam Cheikh daan wax ne ku dul Sëñ Tuubaa doom nga ci moom Sëñ Tuubaa it ci baatub yéemu kenn lañ ko mës a dégg muy ak maa yéemu ci Ibra Fall waaye ku dul Ibra Fall Sëñ Tuubaa mës a yéemu ci yow ak koo mën a doon ki sam xel njëkk a xalaat nag yow mi ngi xalaat laa wax kooku mës a yéem Sëñ Tuubaa loolu mooy li am xasida nag sëriñ bi da daan wax ne nday laa ju ñemem nàmpal te samam soow du jeex waaye ween wi nuy nàmpee ci man mooy xasida yi ku bëgg a ñam caf kak Sëñ Tuubaa deel jàng xasida wallahi lazim kuy jàng xasida te nekk ci te Sëñ Tuubaa rekk tax xetuk Sëñ Tuubaa fu mu mën di doon da nga ko xeeñtu caf kak Sëñ Tuubaa fu mu mën di nekk da nga ko mos waaye nag yitte ji nag mooy farlu ci farlu gi mooy pëstéef gi sëriñ bi daa wax ne sama xasida lii lay def ci nit hudan mooy ak njub wa nuurun ak leer wa baraka ak barke nee na yooyu yu ma wax saa borom defal na ma fa jaanii fii maddaxi faqri mudrika yooyu may wax yépp saa borom defal na ma ko ci biir xasida moo tax mu ne isaa katabtu aw qaraxtu xarfa xussu munan tuudaxu saaka alxarfa liyal busaaraati alxurufi turra wala tuwajjihi ilaya durra Sëñ Tuubaa lu tax mu ne liyal manafia bila akdaari fii daarati am nan wa tilka daari loolu xasida rek a koy def kon lin bëgg jafewut xasida rek a jafe waaye nun am nan tawfiix ngir Sëñ Tuubaa boole nu ci xasida yi te it nag lu jiitu Sëriñ Saaliw xasida melutoon nii ci ndaw ñi dama koy wax bu yàggut bu ma juumoon maam Cheikh Diop laa toogal fii di ko wax ma ne ko li ci yéeme mooy fii nu toll dañuy jàpp ne jamono jii moo gën a bon loolu lañ jàpp li ko waral mooy jéegooy mbaax yi moo gaaw moo tax lu ci def ci lu mbon lum ndaw day fës lu bon luñ ci def lum ndaw day fës ndax jéegooy baax yi moo kawe li ko waral mooy mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa buñ leen yeewoon tey ne leen gone gi fukki at ak juróom la am di yittewoo yàlla yittewoo Sëñ Tuubaa duñ ko gëm maanaam ndaw lu amagut fukki at ak juróom ñett yittewoo yàlla mbirum yàlla ñor la loolu jamono jii la am moom te loolu li ñu ko may mooy borom jamono muy asaalix Sëñ Saaliw li tax saa buñ waxee jamono moomale ko Sëñ Tuubaa ba suñ borom di séddale cër yi kenn ku ci nekk di jër sëb cërub ndawi jamono ndawi mujj jamono ñëpp dañ koo seexlu woon wan ko ginnaaw Sëñ Saaliw ñëw engagé ko daan ne yàlla lii laa bëgg ñu ne ko lépp ñëpp lii lañ fi romb mu ne ko waaye lii laa bëgg ñu ne ko lii boo ko yenoo dana la diisal mu ne bëgg na maa diisoo ak ñoom boo ko yoree doo dem mu ne ko bëgg na maa des ak ñoom boo ko yoree doo dox mu ne bëgg na maa raam ak ñoom moo tax mu doon wax ne du ma dem mukk bàyyi leen ndax moo engagé ngir jël moo engagé ngir jël yitte jooju mu defoon nag ci ndax damay wax ne
sëñ Saliou du jenn waay joo xam ne dañ koo woo ne ko associé nañ la ci entreprise bi tey ci nga bokk déedéet daa moom entreprise bi ci boppam moo tax mu sañcee maye paar sañcee def sañcee dindi te kenn du yëngu da daan wax ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñi ma séqal ñëpp suñ Tuubaa teew danaa rammu ci ñuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ban jeex te yoonu kenn du ci nekk lu yoonu kenn du nekk nag mooy kenn amu ci sañ-sañ yaa ci am sañ-sañ moom. beneen bi ci des mooy tawféex gi ci ne daa wax ne li mag ña daan ndamoo te mooy ngërëmal sëñ Tuubaa te lu leen ko daan may mooy ab liggéey sëñ Tuubaa sëñ Saliou nee na jërut ngeen di liggéey waaye mën naa koy barkeeloo ci yéen ab barkeelu la ci moom. loolu day feeñ ci diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi sëñ Tuubaa bi mu bindee xaside yi dana sama xaside yi mu'jizab yonent la kitaabati min mu'jizatil muntaqa qasaidi min mu'jizatin uqirat sëñ Tuubaa ko wax samay xasida ci mu'jiza yi mujjee ñëw la ci mu'jiza yonent bi la te buñ gàllee xasida ci yonent bi muy mu'jiza waaye buñ ko gàllee sëñ Tuubaa du doon mu'jiza karaama lay doon karaamati xattu yadi lii peese si sëñ Tuubaa 1 kilo buñ ko tegee ci Rasulullah 1 tonne lay doon noonu la mel ndax mu'jiza moo féete kaw lépp sëñ Tuubaa nee na li tudd ci yonent bi mu'jiza bu dikkee ci man karaama lay tudd te loolu mooy xasida loolu moom la ñu sëriñ bi defal te muy ak tawféex beneen bi ci des mooy sëriñ Saliou nekku fi woon koo xam ne daa ñëw jamono rek jamono jim nekk day baax bu fi jógee ñu lijjanti suñ jamono déedéet Cheikh Rafal dane woon ñeenaa ndaw li nar a jamononteeg sëriñ Saliou sëriñ Saliou ba mu ñëwee dane tey am Saliou la waaye jamono ngi ñëw ay Saliou lay doon ay Saliou mooy kenn ku ne yaay jël sa volonté wu boppam nga dem fa nga nekk yeggale fa liggéeyub sëriñ Saliou te doon ca jëmmam te billahi alladi laa ilaha illa huwa képp ku nekk ci sëriñ bi te muy dëgg nga cay sellal te muy dëgg saa boo soxlaa sëriñ bi gis ko sëñ Saliou tey moo gën a neex a gis sëñ Saliou 2005 jëm 1990 billahi alladi laa ilaha illa huwa taalibe bu wéet nekk ci dëgg boo soxlaa sëriñ Saliou boo ne ko salaamaaleykum la wa aleykum salaam tey la gën a neex a gis du kuñ denc fii naan tëdd na fii de déedéet xajut ci suuf ndax moom suuf xajut ci kaw ndax moom kaw sëñ Moussa Ka sëñ Mbay Jaxate bi mu yéemoo ci sëñ Tuubaa dana ko yaa bind cëy ak la jar cëy lépp yaa gën a rëy ka naan cëy ak la mu naan cëy mel na mbër nga mu rëy te kookee moo xaj aw lef ci moom muy asaalih muy sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa dana ci circonstance yi laa doonee sëñ Saliou dana ci xëcc njariñ ak dàq lor ci laa doonee asaalih bi tëyi wal jës bi wa inni saalih bi tëyi wal jës bi nag la wax tëyi wal jës bi nag moom mooy lii nu di ñu jariñ te mu jege nu lool ñu amuk sàggante ba mënuñu koo jël sëñ Saliou nañ ko fuux sol ñu ko li ñu jege lool mën ñoo lor te mënuñoo am sew bés ba mën koo gis mu ne ko faax àndale ko ba duñu gis waaye day mel ne nun danoo bëgg a sóobu ci mbirum sëriñ Saliou te as-saaliha la sëñ Saliou daanañ ko laaj daanañ ko wax kan lañ la tuddee mu ne man xaw ma kun ma tuddee as-saaliha rek la sëñ Tuubaa wax as-saaliha nag mooy lu sell sëñ Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne daa yarum ay ganaaram ba mu mat mu wut am siiru tëj leen ci biiru kaaf bu xëyee bët set lan lay gis ñu ne ko Mbàkke du fa fekk dara mu ne aha kay lam fay fekk mooy siiru mu ne xujju la fay fekk siiru mu ne xujju daan ne xam ngeen loolu mooy lan mu ne ngeen di def lu baax di ko jaxaseeg lu bon ngeen di def lu baax di ko jaxaseeg lu bon te loolu rek mooy pexe mi saytaane am ngir yàqu suñ diggante ak Sëñ Tuubaa fii jamono toll saytaane xam na ne ndaw ñi jëm nañ ci sëñ Saliou nangam ak nangam waaye ci xel yi lay jiitu ci xel yi mu wax dama bëgg ñu sensé aw doxin sensé doxin wi nag mooy xam ne Sëñ Tuubaa niiru jëm dara da koo wër tarax lépp yi adduna loon rax ci Sëñ Tuubaa billahi alladi laa ilaha illa hu Sëñ Tuubaa wan loola ginnaaw amul lu Sëñ Tuubaa di bokkandoon waaw ñun ñii suñu sëriñ si nga xam ne ay doomi Sëñ Tuubaa lañ wala ay sëti Sëñ Tuubaa lañ buñ ñu gane si woon ñu leen di defal xéewal
duñ bëgg n'importe qui bokk ak ñoom ndab la waa lu tax nun ndabal xol yii ñu yor bëgg koo xajaleeg Sëñ Tuubaa ak leneen ndax noo ngi def tadabbur suñ digganteeg Sëñ Tuubaa te saytaane ci suñuy xel lay jëfandikoo moo tax des fois da ngay dégg saytaane naan la waaw yow utiliser sam xel rek ab sëriñ bu la gën a jàng moom noo koy toppee ab sëriñ bu la gën a jàng ab sëriñ du la gën a jàng da lay gën a am yàlla rasulillahi gënu fa woon a jàng waaye moom lañ yaakaar hajjatul widaa ba yonent bi di señanteeg yéefar yi màkka yi pacte Ali la woo di ko binduloo leetar bi Ali bind ne baada tahiyatu daan ne min muhammadin rasulillahi yahud yi ne ko yéefar yi ne ko da ngay far rasulillahi ndax ñàkk daaka rasulillahi moo tax problème am da ngay bind muhammad ibnu abdallah yonent bi ne Ali faral rasulillahi Ali lànk bañ koo far ne ko du ma ko far loolu liñ ciy déggee mooy ndigal ak teggin bu nu dajee mbonde bu dee sëriñ bi moo la jox ndigal te teggin ñëw bàyyil ndigal te jëfee teggin loolu Cheikh Ibra Fall da ko jàngale Sëñ Tuubaa daa jox këll maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko demal ci sëñ Fallu bu ngeen demee ngeen bokk lekk mooy ndigal nga waaye maam Cheikh Ibrahima ba mu ñëwee dane xaj du bokk ak boroomam daa jëfandikoo teggin bàyyi ndigalal Sëñ Tuubaa bi dane ko faral rasuli léegi Aliyu lànk yonent bi ne ko jëlal sama baaraam Aliyu jàpp ci baaraamu rasul léegi mu ne ko wan ma fi rasul gi tàmbale ak fi léegi gi yam ma faral ko sama bopp te yonent bi mi ngi tiim rasul léegi te xamul luy rasul xamul luy léegi te moonte Aliyu mi koy wan lii rasul léegi moom la yonent bi yaakaar moom ci yonent bi la yaakaaree àjjana loolu du xel si yàlla xel du ko gëm xol a koy gëm te saytaane nag fi mu nekk mooy nëbbu suñuy xol te saa bu nëbbee suñuy xol leerug yàlla du ci dugg de ndax summun bukkumun umyun fahum laa yaqilun de bu nu nax suñ bopp suñ digganteeg Sëñ Tuubaa nan fexe ba yee suñuy xol ci suñ digganteeg Sëñ Tuubaa nelawal sunum xel ba du xalaat lu dul ndax suñ tarkul i'raad yi walaw fii baatinin ci ponki doon murid saadix la bokk te fi mu toll nii Ahmed Dame day nekk ci loo xam ne leer na ko ni ngërëmal yàlla nekku ci mu mën cee def ñetti waxtu wala mu def ci bisub yàlla génn dajeeg sëñ am di maway bu sëñ am di ko nuyu naan ko Ahmed Dame murid saadix man Ahmed Dame may gëm murid saadix gi ma am di wax te xam ne ci mooy yàlla laa jugee lan moo tax ñuy gëm lu nit ñi di wax di weddi leen xam ci suñ bopp loolu ak warulu ci suñ diggante Sëñ Tuubaa liggéey bi dañoo jàpp ne ñoo ngi dox doxunu demagun fenn billahi lazi Sëñ Tuubaa du folklore Sëñ Tuubaa da daan woolu mag ñi ni leen jàng leen xasida ñu bég ci dong ba tàmbalee reetaan Sëñ Tuubaa ni leen bàyyi leen ko ndax am foo dugg na ci bàyyi leen ko ndax am foo dugg na ci te nun fi mu toll nii day yegg sax ci ñu mën a ŋàbbu xasida waxuma ñu jàng ko ñu mën a ŋàbbu xasida mooy caméra dañuy jub si wala ñu war a fotow moo ñuy tax a ŋàbbu xasida am na ci suñuy biir ñoo xam ne mën nañoo ŋàbbu xasida ak sindiidi at ma del si am ci photo yu dul jeex te mënuñoo tari yallahu bil Mustafa ba ci ba mu jeex te jamono jooju ñuy def loolu ne xasida la ñuy dund waykat bi way wum génne ñu mokkal ko te waykat bi toog di bindum xelam mokkal xelu Sëñ Tuubaa ko gën a wóor ndax xelum Sëñ Tuubaa leer la boo ci jubloo am li nga bëgg sakkaa u xaq lii kaada mislal wax yi kon li des daa bari waaye bu naagu de suñ borom daal laa tax natu min rahmatillah loon taq nan xam ne fóot mi ci yàlla ëpp nag waaye nag yitte ji mooy nu xam ne danoo taq te war a fóotu képp la buñ demee ba xam ne danoo war a fóoti kenn gënatuñu ci kaw suuf waaye saa buñ jàppee ne noo gën ku mën di doon wallahi alazim ak alku ca lay nekk Sëñ Tuubaa da daan wax ne képp ku xam sa sikkam mbokkum taalibe yor nga mbagaanum sobe saa boo sobee ba tudd ko ci saw làmmeñ nag bënn nga ko muy sotteeku ci sa kaw ñun loolu lañ dëkkee da ngay gis koo xam ne day paas ay junni te li koy waral paas ci ak junni leer na ko ñe ci ak mooy yàlla lay jëm te lan la ca yaakaar mooy bu ca jógee jàng astaghfirullah bii ndax loolu mooy yitte ji daa des lu bari wallahi tawféex gi ma daan dégg Cheikh Issa Diène di ko am wallahi alazim yéene naa ko mbooleem xar kanam bu may gis fii tawféex gi maam Cheikh Ibrahima Fall am ci Sëñ Tuubaa dama bëgg ëllëg Cheikh Rafal ne tëll
daal di xeeb boppam ngir positif bi ndaw ñi am waaye nun kenn deful sa bopp ci ne war ngaa raw Cheikh Rafal defuñu ci suñ bopp war nañoo raw Cheikh Issa Diène defuñu ci suñ bopp war nañoo raw sëñ Mandoumbe te fi mu toll nii bu ñu nee liggéeyu sëñ Tuubaa jot na maanaam kiñ jàpp ne moo ko war a def kiñ jàpp ne moo ko war a def mooy ki amutum xëy wala ki jàppandiwut moo war a dem ci liggéeyu sëñ Tuubaa moo war a dem Xelkom moo war a dem nangam am na ci koo xam ne patron dong bu ne ko boo demee Xelkom boo dikkee doo xëy si billaahi mu toog gérer liggéeyam bàyyi Xelkom kon nun adduna ñu gën a yor ci sëñ bi nag feek mënunoo wan adduna ñu ne ñu adduna ak li ci biiram yi nii ñu wan ko ginnaaw wuy ci sëñ Tuubaa doxagun benn jéego ci suñ digganteeg sëñ Tuubaa kon dox bi des na te li des daa bari waaye bis yii day dundal ay ruu li tax day dundal ay ruu damay faral di wax ni doomu aadama mën nga koo misaal ci téléphone buy jël ñaari piis loo soxla connexion ba taal données bi benn piis bi rekk moo la mën a jox connexion ñaari piis yëpp duñ la joxandoo connexion benn piis bi moo la koy jox nit nag noonu la séddali ko mooy bakkanam ak ruuxam nit ki bu demee ba xam ne ak bakkanam moo not jëmmam mënatut a yëg yàlla wala ci folklore lay yëgee yàlla kooka ana nan lay def mooy day fexe di jàng alxuraan di seeti nit ku baax di dem ci armeel loolu rekk mooy yitte ji kon yàlla na nu am li sëñ Tuubaa bëgg ci ñun te nun nag saa bu ñu xamee ne lii la sëñ Tuubaa bëgg nun dañuy xalaat nan lañ ko mënee rek te loolu baaxut ci ñun nag wax dëgg yàlla baaxut ci ñun nan xool ci suñ diggante ak sëñ Tuubaa liggéey bii nga xam ne ci la nekk te am na ñu bari dañoo bàyyi seeni liggéey de liggéeyu àdduna ngir liggéeyu sëñ Tuubaa bii léegi kon ñoom am na luñ cay xalaatee àdduna daa toll sax seytaane danaan la sëñ Tuubaa joxe yokk la joxe yokk nga jàpp ne boo joxee 10 000 da ngaa war a récupérer 20 000 ñun loolu lañ ko jàppee joxe yokk sëñ Tuubaa loolu lañ ko jàppee mooy jox naa sëñ Tuubaa 20 000 suba damaa war a am 40 000 te loolu saa boo koy def saytaane mooy dolliku ci waaye yàlla dolliku ci yow liñ naan joxe yokk mooy boo joxee te yàlla tax li nga joxe te yàlla tax fi mu nekkoon ci sa xol bu fa jugee yàlla moo fay remplir bu ko defee sa xol day xaali adduna da ciy génn adduna ji ngay joxe da ciy génn yàlla di ci dugg si looloo tax ñu naan joxe yokk waaye buñ ko jàppee ne daaw 10 000 ren awma 10 000 kon damaa defalul Sëñ Tuubaa tànk Sëñ Tuubaa du dem ginnaaw déedéet liggéeyub Sëñ Tuubaa du dellu ginnaaw ci suñ jëmm yii lañ koy xamee nu xool ba xam mooy yàlla gan daan def daaw ndax ñeme nañ koo def ren saa buñ xamee ne mooy yàlla gin defoon daaw ñemewuñ koo def ren nañ xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa baa ngi dem waaye saa buñ saxee ci ak mooy yàlla te amuñu tiit ñoo ngi ci nafsul lawaama nafsul mutmain al amaaratu bi suu al amaaratu bi suu ci la nekk te loolu yi mënta yëg Sëñ Tuubaa mënta am Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu